يا سيدي يا بغيتي يا جنتي هازم يا mbokk mi ñuy seetaan ngir am yeneen vidéo yi abonné wul nga laal cloche notification bi nga aimé vidéo yi te nga partagé ko. ñu jëfandikoo ko ci bariwut te su boobaa dañuy firee ahba mooy na njum la maanaam fett gam doon sànni àggut ca lam bëgg na jam muy tawaqafa sahmuhu anil hadaf kon mel na ne say boonu jàng ahbaahumoo may na leen wa xabaaka te mu may la mel ne kon daa andi ahba moom jublu ci rek maye niki xaba bi tulaas yi mbaa bokk nu far jàng rek xaba humoo may na leen wa xabaaka te mu may la yaar yëpp nekk tulaas yi képp ku doon jéem a njëkkante yow rek njëkk nga ko ca kawe ya ci coobare yàlla mi nga xam ne ñi doon jéem a njëkkante yow moo leen xañ lam leen xañ yow nag may la lam la may te féete leen kaw rek la mooy lam la may fa innaka naka yow shamsun ab jant nga fil xalaay ca kawe ga moo bi atum buri aji leeral waxum te ñoom ka mu jóo min ñu ngi mel ni ko ay bidéew fi zuhóori sanaaka ci feeñu sag leer dangaa mel ni yaay jant bi mel ni gaa yu baax yi ñooy biddiw yi jant nag bu xasee feeñ biddiw moom du feeñ falil kulli ñeel na képp min hum ci ñoom rutbatun daraja wa makaanatun ak daraja taxaalat joj kawe na walakin waaye fuqtahum kawe nga leen bi xulaaka ci say kawe gaa yu baax yi ñëpp baax ñëpp am daraja waaye nag sa daraja moom daa féete kaw daraja yi ñu baax ñëpp faqad fuqtahum kawe nga leen xilman ci xam-xam wa xilman ak ci ak lewet wa xikmatan ak ci xikma kama fuqtahum naka nga leen kawe fahman ci ak dégg bi kasri tuqaaka la bi kusri tuqaaka ci bari sagragal yàlla mboolem gaa yu baax yi yaa ci ëpp xam-xam gën cee lewet gën cee am xam-xamu xikma yàlla may la ak dégg goo xam ne kenn jotiwu la ci ndax rek sagragal yàlla gu kenn mënta jot waxat du suttahum sang nga leen fadlan ci nganeel wa majdan ak ci tedd nga wa maxtidan ak ci tedduk cosaan kama suttahum naka nga leen sange farxan ci bàngaas birti bi saraaka ci teeyuk sa bàq wala ci teeyuk sa cosaan mboolem gaa yu baax yi yaa leen ëppale nganeel ëppale leen teraanga gën leen a tedd cosaan li nga leen gën a tedd cosaan nag moo tax yow muy bàngaas bàyyi ko cosaan loole nga daal leen di féete kaw ca nga ña nga soqi koo rek ca nga kawe woon naka jekk nag ak li la yàlla defal boole ci faqad faasa texe na man ka nga xam ne yëxwaaka dina la sopp wax tazza te mu tedd wax talaa te mu kawe waxad xaaba sooy na man ka nga xam ne xalaaka bañ na la yaadal xalaa yow borom kawe ga ku la sopp day texe na te kaw rek lay jëm waaye ku la bañ nag moom sooy na te ci suuf rek lay jëm fa day naaka jotoo nan la yaa xawsal wara yow xettalu mbindeef yi min mu jaddidin ci aji yeesal joo xam ne jaddada yeesale na allahu yàlla bii ci moom alhuda jub ga waxadaaka te mu gindi la noo ngi lay jotoo lépp na nar a gàllankoor na ñëw ci nun te bàyyi la fi ndax yow yaay xettalu mbindeef yi yàlla def la ngay yeesalkatu lislaam boo xam ne ci yow la yàlla yeesale lislaam bi fadlika ci sa ngëneel yaa cheikh yow sama sëriñ taqabbal yàlla na nga doolee nangu xasaayid yi samay xasaayid waxëb te yàlla na nga doolee may lii ñeel ma mun naa xal bi mbébét sama xol bi baxri xataaka ci géejug sag may waftax yàlla na nga doolee ubbi lii ñeel ma bi fadlin ci ngëneel min ko ci yow abwaaba xikmatin bunti xikma tu xakkimu ni bopp dana ma àtteloo fii maa ci la nga xam ne achaaw danaa ko bëgg dina daa ko ci sag topp
sëriñ bi sama xasaay di amul solo waaye nangu ko rek ci sa mbaax ak sa ngëneel lépp li may bëgg ci sama xol di ko mébét may ma ko ci sa tab gu réy ji toll ne géej sama yu bari yi mel ne géej daal man nga ma cee maye lépp li sama bëgg-bëggi xol kon nag defal ma ko ci sa mbaax ci sa ngëneel ubbil ma bunti xikma yoo xam ne dañ may li ma bëgg rek ci yow dal di koy am wa atiq yàlla nga goreel jamihi sama lépp min xuquqi bini aadamin ci àqi doomi aadama bila taabin ci lu coono fawran ci lu gaaw bi wobbali xinaaka ci waamewu sam koom sa koom mel ne waame dal ma ci defal ak gore goo xam ne suma lépp day gore ba doomi aadama yi du ma ci amee lett kenn àq bari naa daal ay àq yu ma ameel doomi aadama yi tàggale maa ngi nag àq yooyu mel ne kuñ goreel ci mboolem àq yooyu fi saasa ndax yow jeexlewoo dara ci coobare yàlla wasaaf na nga wëlbati al ak daara nax yi xaan ñi walis ma yaa cheikh yow sëriñ bi kullaha mbooli seen bi kulli muridin ànd ak bépp taalibe yee jitan yi bépp dafa bëgg wat li janaa ko ñeel sa meññet wala ñeel sa quantité waaye quantité mooy meññet sëñ bi mel nii ak bépp taalibe noyemoo may nu tàggale noog mboolem xeeti nax yi maag ku mel ne man daal ñoo ci bëgg a jëriñu may nu rek tàggale noog mboolem xeeti nax yi aleykum yàlla na doole nekk ci yéen ridar rahmaani ngërëmal aji yërëme ji maa faasa li feek texe na maa dihun aji tagg wa maa taaba ak li feek teey na li saa yi ñal aji rañaan suran am rañaan li ximaaka jëm ci sa kaaraange li feek waaye ngi lay tagg di ci amee texe li feek waaye ngi rañaan jëm si ci sa kaaraange xolam di sedd li feek looloo ngi am yal na yàlla doole saxal ci yow ngërëmum lu màgg la walahu aydan lakum ñeel na leen mazharun ab feeñukaay fi kulli fadlin ci bépp nga neel wa matlahun akub fenkukaay wa mubtadaun akub tàmbalikaay boo xam ne maa fii si déet muy nekk ci moom matmahun kenn xemmemteef lil xëy du ñeel ku dul yow ngëneel lu ne fis nga ca feeñ ca ñëpp seen la ca damaa jéerale fa nga yem fa nga àgg waaye fa nga tàmbalee rek kenn mënta dem ba àgg fa nga dale rek ñëpp lot nañ ci àgg fa nga dale kon nag waxuma kon fa nga dem ba àgg fa waaye sab tàmbali rek ñeneen ñi lot nañ ci àgg fa waxustum te làq ngeen masaaya ay ngëneel yantahi yooyu dana jeex alxaddu lim ba duunaha ci seen wu yées mbaa ci lu ñoom waaye daxalu tey gëlëm an xaa walis leen alfikru xalaat ga wala xasru te takk ga itam yum na def na ko tere yàlla moo leen ngëneel yoo xam ne ku wàññi da ngay wàññi ba mujj nga gëlëm rek doo xamante la nga wàññi waaye kenn mënta wàññi ba wàññi ngëneel yi yàlla defal xalaat mënta xalaat ba takk ngëneel yooyu lu yàlla def la muy xotti baax rek dëkkum ci yéen yëpp te ji lay tàmbalee alfaxru ndam la as samimu la aji sell wayantahi te ci yéen lay yeme wa zikrukum te seenu tudd ala moo gën a kawe wa ahla te moo gën a neex wa arfaxu te moo gën a yëkkatiku ndam lu ne ci yow sëñ bi lay tàmbalee loo ko topp itam ci yow lay sosi mooy ci yow lay duggaat say tur nag yàllaa ko yëkkati te ku ko tudd da nga ci yëg aw neexit te day mel ne tudd gi mu tudd say tur da ko yëkkati moom it mu dem ca kaw li kaw uraddidu danaa baamoo ko baamuwaat zikraakum seenug tudd xawan ngir cofeel inna zikrakum naka seenug tudd xoo moom almisku mooy gëtt ga yetta ba waxu dana bonni maa karraltaxoo li fekk yaa ngi koy nemmali wala maa karraltaxoo li fekk yaa ngi koy baamu te ne ko dama lay tudd ko tuddaat ci loo xam ne day mel ne awma ci sago
sag tudd day neex lool mel ni gëtt goo xam ne rek loo gën di nemmali mu gën di bonni gën di neexet fama bala xajotut al wusaafu way melal ya min baxari madhikum ci géeju seenu tagg siwaakal lësi ndare lu mel ne la nga xam ne ya boo dana ko jot usbuhun baaraam mil baxari ci géej mil baxari minal baxari mooy cosaan ñu lay jéem a tagg di wax ni nga mel day mel ne sag tagg dafa misaaloo ne géej lañ ci wax lépp nag daa mel ne rek ku jëloon baaraamam sëpp ko ci géej rek la baaraam ba jot a jël ca géej ga ak lam ci bàyyi ñaax di la tagg ak lañu bàyyi ci sag tagg noonu la demee ba isami at ba nga xamee ne mar na nafsi sama bakkan li suqyaa wisaalikum jëm ci nàndaluk seenug jokkonte jaxalta def nga la xaañeel bakkan ba xay nan bët boo xam ne tan xamu dana dalal sadal xal bi maru xol ba xundooñu xol ba sama bakkan dafa maroon lool bëgg ñëw nga nàndal ko waaye naka mu ñëw rek danga ko defal bëtum ndox boo xam ne lu aw mar metti metti rek mu daal di koy facc waxay noon akub bët ak show boobu danaa bémpañe bihaa ca moom li daw i jamaalikum jëm ci leeruk seenuk taar waxay noon akub bët atamatax boobu danaa bànneexoo bihaa ci moom fawqal mën naa ci kaw mébét ya danga maa defal bët boo xam ne fu ma toll sa taar ak sag leer rek laa ci xool nga defal ma beneen bët boo xam ne dama cay bànneexu rek bànneex boo xam ne sax kawe na laa doon bëgg ko ngéejoo te farat te wéet nga yaa cheikhal wujjoodi yow sëriñu mbindeef yi bi man sibin ci daraja te xaaxa sa jot deltu na gannaaw xan idraak yi wëlis ak jotam alxuru sang ya ajjimaxu mboolem sang ya suñ bi yàllaa la jagleel daraja joo xam ne ñu baax ñëpp doonuñ ko yóotu waaye te ñoo deltu gannaaw rek mënuñ ca àgg yooyu yàlla jagleel la ko wasirta te mujj nga bi hamdulillahi ànd ak sant yàlla fii naa ci sunu biir xalifatan di xalifa mu paaxan bu di buñ topp bi isnillahi ci nameelug yàlla tawti yi da nga joxe watam na te ngay xañe ne ko yàlla da laa wóotal nga wóotu yonante bi mu digle ñu topp la may la nag ngay joxe ci ndigalam di xañe itam ci ndigalam wa anta yow bi fadlillahi ci ngëneelu yàlla xawsun aw xetal nga mukarramun wu diwuñ teral wa xutubun te xutubu nga karimun bi aji tedd majmahun bu di ab dajewukaay lil fadaili ñeel ngëneel ya yàlla def ngay xetalkat boo xam ne bu tedd nga yàlla def la ngay xutubu boo xam ne dafa dajale ci yow yu baax yépp wa sirte te mujj nga wax yi dal xasri di kenn ci jamono iddu sirte ba nga mujjee ahmadal jamihi di gën jaa sant ñépp nga xam ne arrahmaanu aj yërëme ji bi ko ci yow yaxfidu lay suufeele yarfaxu tayit ci yow lay yëkkatee yàlla def nga kenn ci jamono ji àgg na ci ku bëgg a yëkkati ci yow la koy yëkkatee ku bëgg a suufeel daaneel ko ci yow la koy suufeele ci yow la koy daaneele tabaaxa puukaréew na bi ko ci yow al anwaamu atiya summa shuhuruha topp seeni weer wa ayyaamuha ak seeni bis kullun képp ci ñoom tay yëxun aji topp la li xas di ko ñeel sag jublu dangaa dama dem ba at yeeg weer yeeg guddi yeeg bëccëg yi ñëw di la tag xarit di la puukaréewoo di wax naa fi ngeen di gisee ku mel ne kii te kenn ku ne daa mel ne ci sa ndigal lay wéy loo ko digal rek mu wéy ca te ante yow sharifun aji tedd nga ba sëtu yonante nga maajidun te aji tedd nga xayru muttaqin tey ngën ji aji ragal yàlla imaamun te ilimaan nga xumaamun ku di ab sang mu ruxee kook leeram yastau dana jolli ak dëxëre ci jëpp jamono da ngay sharif boo xam ne yaa gën ragal yàlla ñëpp yàlla def la ngay njiit loo xam ne sag leer day jolli ñëpp di ci gindiku
waliyun waliyu nga aliyun way aji kawe faadilun tey aji gën wa mufaddalun tey ku ñu gënal wa mufaddalun tey ku ñu gënal nabihun aji yëkkati ko daraja nga nabilun tey aji xellu du mahaalin tey boroomi kawe samay zaxun tey sang bu daj ay ngëneel dangay kilifa goo xam ne yàllaa la baaxe gënal la teg la ca kaw li kaw nga féete kaw ñëpp faqihun aji dégg fiq nga faqirun te aji aajowoo nga jëm ci yàlla saadiqul faqri kuy aji dëggu ak aajowoo lil xal yi jëm ci aji kawe ji mudimun te aji tuub nga jëm ci yàlla wala aji dellu nga jëm ci yàlla munirun tey aji leeral li du jaa ñeel lëndëm ya mutatawwihun kuy aji coobarewu ci lépp lu baax masoonun te ku ñoŋal nga xañil àdduna si walis téya war a gis ak sobe kulli ci léppam maxootun te ku ñu peege nga bi tajidil illaahi ci dëgëralu buur bi mu sajjahun tey ku ñu ñemeloo dangay ko yàlla xamal ba nga sut ñëpp ngay koo xam ne yàlla rek nga aajowoo yàlla rek moo la ñor foo toll yaa ngi dellu ci moom ku lëndëm nar a gëlëmal nga leeral ko mu xam fa muy aw yàlla setal la wecc wecc ci luy nuru tilim tilim mbaa sobe yàlla moo la sorilal lépp lu sellut dal lay wërale kàttanam nga dal di attan yan bi nga xam ne moom la yan xatuufun ab ñëwante waa kon la xalal xaaf yi ne ci way xaaraan ña jëmmun te aji bari la nawaaluhoo mayam nga xatuufu riyaadil majdi mooy wattaa konub dëri tedd nga badrun te weer la mu rafaxun wu di buñ yëkkati dafa di kuy ñëwante ñu yelwaan di sotti ay may ci seen kaw fekkoon ne tedd nga dafa amee ay dër nga ne kon moo dugg ca dër ya ba wat seeni meññet yàllaa ko yëkkati muy weer wu nekk ca kaw li kaw xidda mulhuda mooy xaayaanub jub wala ilmi ak xam-xam wala xilmi ak lawet wala nada akuk tab xasiibu riyaadil xissi mooy aji naat dëri tedd nga arwaxu aji tiitli ab taar la aw raxote moo gën a sàmm yena géejug njub la géejug xam-xam la géejug lewet la géejug tab la tedd nga bu amoon ni dër nga ne kon moom mii moo amee dër yu naat ya dëri tedd nga yu naat ya muy ko yàlla rafetal ci biir ak bitti mu gën a sàmm ñëpp ci lépp lu dul yàlla gën a sori lépp lu dul yàlla walilu wilalil juudi aji dëll la keri tab aji malu te moo gën a rafet baarixun te mooy aji raw faridun te aji wéet la lëxoo ko ñeel na ko al ifdaalu gënal ga wal fadlu ak ngëneel la ak taxu mbooleem ak taxu mook aji maaw rek ñooyam dafa wax ne ak tabam boo ko misaale woon ay ker nga xam ne kon keri tabam ker yu dëll la ni mu ko waxee woon muy ko yàlla rafetal sotti ko jamaal ci biir ak ci biti mu raw ñëpp di kenn koo xam ne yàllaa ko gënal may ko mboolem xeeti ngëneel ama di xaxoo yow aji taggam ji am sa gi day woote app nit xaabaabalal a waq sir wala nga gàttal wala turumte bul sàkku diraakan jot ab dayo fama fi darki jër mi nekk ci jot ga matt mahun benn xememteef li xaq li ñeel xel yow mi jéem a tagg sëriñ bi yaa ngi def lu baax waaye nag xamal ne saye boo guddal saye boo gàttal waaye daal bul jéem a àgg ca dayob taggam maanaam bul defee ne mën nga koo tagg wa yell ca moom dëgg-dëgg ndax loolu moom amul menn xel mu ko man walahu aydan alaa yëgal daa bàyyil zikra daa din tudd daad fa haasi yile diyaaruha mooy këram ya xalaa an mbir muy ab àll bihaa nekk na ci ñoom riimul falaa keel yu weex yi àll ba
wa ximaaruha ak seen mbaam wa karrir baamoo la ka baamu ahadisal ahibati waxtaani soppeya innaha naka waxtaan yooyee riyaadu munan dëri ay mébét la yuhdaa yi def na may ilay naa jëme ci nun timaaruha seeni meññet wasin te nga peese fi madihi cheikh yi ci tagg sëriñ bi asna qasaidin gën jaay yëkkatiku yi ay qasaid yarooku bi dana yéemu loolu danaa ñelnu awraaquha seeni kayit wanu daaruha ak seen wurus mu ne daand muy jongoma jooju jëruta tuddaka fàttaliku ndax yaa ngi nii taxaw ci gentam yi muy ab gent boo xam ne kenn nekkatu fi ay mbaam àll ak ay kéwél rek ñoo fi nekk kon jongoma joo xam ne dem na bu yàgg nga taxaw ci ay gentam gisoo fa luy nuru nit xanaa àll boo xam ne abi àll dong moo fa nekk bàyyil fàttaliku jongoma jooju ak di wax mbiram waxal la am solo mooy waxtaaneel gaa yu baax yi nga xam ne boo leen dee waxtaane day neex lool mel ni ay jardin yoo xam ne daal dañ wett meññet ya di la indil rek ngay gën di békk kon jëmaleel sa mbir ci tagg sëriñ bi wax ci ay xasida yoo xam ne mbind ma day mel ne wurus ci rafet ak neex jënd kayit gi ñu koy bind sax doon kayit yu yéemaloo di kayit yu yéeme fa fi matihi nekk na ci ak taggam fawsun texe wa hisun ak tedd nga wa rifhatun ak ku yëkkatiku wa xawsu fuyubin ak làq ay may yu baawaan zaaxiraat ñu di fuur bi xaaruha seeni géej tagg sëñ bi da nga ci amee texe amee ci tedd nga amee ci yëkkatiku daraja amee ci ay may yu baawaan yoo xam day mel ne ay géej yu fuur huwa moom ibnu habibillahi mooy doomi habibullah ahmadu te mooy ahmadu bamba man ahmadu ma nga xam ne bii ci moom yóbbu naa la dee fi tabaxe li sunnati xayril xalqi ñeel sunnas ngën ji mbindeef yi manaaruha sororam ba ne sëriñ bi habibullahi mooy maamam mu tudd ahmadu bamba bi yàlla na rey yëkkati sororu sunna nag ci moom la ko yëkkatee patan waaju baax la lam yasmax joj mësta tabe xattu mukk zamaanun jamono bi mislihi ci am kemam kama annahu nit nga xame naka moom xizul kiraami mooy tedd ngal way tedd ña faxaaruhaate mooy seen ndam patan waaju baax la mujaddidun ku di aji yeesal li diyaanaatil ilaahi ñeel diiney buur bi fasuyra te mujjaleef xifaaruha seeni tuunga seen àll yu ràpp ya xumraanan mi ak dund riyaadan te ay dër dane waaju baax la joo xam ne adduna mësta feeñal ku mel ne moom mooy ndamul ñu baax ñi di seen teraanga waaju baax la joo xam ne yàllaa ko may mu yeesalaat diine ba bu fekkoon ne diine dafa nekkoon àll bu àlle wow koŋ doo gis luy tooya kanaat kon sëñ bi defar na diine ba mel ne ay dër yoo xam ne yu naat la yéeme lool ci biir ak biti fatan waaju baax la jooduhoo kok tabam nga am saa fàtteloona mawaaxiba xaatimin mayi xaatim idaama sinoona ndeem at ya al uslu ya di way bekkoor xattaa muure na xubaaru xaa seen pënd xattat moo fi nekk waaye daa mel ne xubaaru mudakkar la te buñ defee xattaa itam bañu andi att ci itam du yàq dara ci way wi tajammaxa dajaloona ashtaatul fadaili way tasaarooy ngëneel ya xindahoo fa moom bu xooran mbir mu ñuy ay géej yu killu yooyu dana lottal xitaaruha seeni toq alfaadilina way gën ña waaju baax la joo xam ne tabeem gi day tax ñu fàtte kuñ ma sa xam ci jamono yi jàll ne woon daa tabe ni ki xaatim moomu te waxtoo mi tabe moom tabe day jafe ndax mooy bu atti bekkoor yi ñëwee ba
jaaxal nit ñi boobu lay tabee noonu xeet nga ne yépp dafa daan tasaaroo ci ñu baax ñi waaye moom yàlla da ko dajaleel jox ko mu mel ni ay géej yoo xam ne ay toq rek yee ca bokk lottal na ñu baax ñi ci des xam ne ay géej la lu ca néew mel ni ay toq rek jaaxal na ñu baax ñi ci des ayaa xaatimal ajwaadi yow xaatimum way tabe ya jiiliya waqtihim tey jiilim seen waxtu waman tey ka nga xam ne huwa moom xiddunul makrumaati mooy xaritub teraanga ya wa jaaruha tey seen dëkkandoo wa yaa waarisal aqtaabi yow aji doon xutbu ya xaasina sirriha tey aji denc seen secret waman tey ka nga xam ne huwa moom man jan ab muccukaay la ab rawukaay la lil xufaati ñeel way xaaraan ña masaaruha tey seen siyaarewukaay waman tey ka nga xam ne huwa moom xaysun ab taw la lil hudaati ñeel way jub ña wa nuuruhum tey seenug leer walaytul ahad yi tey gayndek noon ya al mudbirina ñe way wane gannaaw wa naaruha tey seen sawara la anta yow day allazi yaay ka nga xam ne taanoo dana toroxlu li ru'ya jamaalihi ngir gis taaram ba fu xoolu jamihil awliya ku yi mboolem wàllu ya waxiyaaruha ak seeni tànneef yow mi nga xam ne daal ña tabe woon bañ leen daan soow ci seen jamono doo seen moroom na xaatim rawe woon ci ñoom nga leen rawe ba tey bu dee ci wàllu jëm ci yàlla ak jëmale ca na Abdul Xaadir al Jili meloon ca waxtoom yaa ko wecc ci sa jamono ji mboolem xeeti teraanga yi yow la ko yàlla lëkkaleel mel ni yaay seen xarit di seen dëkkandoo xutt bu ya yaa leen donn seen secret ya kuy xaaraan yow lay wut si def la rawtu di la siyaaree ka séentu lam bëgg ñi nga xam ne ñoo jub da nga leen di jariñ ni ab taw di jariñe di leen leeralal ñu xam fa ñuy aw noon yi nag wan gannaaw yàlla moom da ngay mel ni gaynde ci ñoom tàng ci ñoom ba mel ni sawara ne ko yow day yaay ki nga xam ne taar bi la yàlla sotti dafa tax walu yi mag yaa mag ji la dëgmal si te bu ñëwee mokk toroxlu fi sa kanam ndax xam li yàlla def ci yow wa anta yow muraadullah yaay nameelug yàlla fii naa ci sunu biir wa innama kibaarul wara naka way magee mbindeef yi tuux naa def na leen jëriñ bikum ci yéen wa sixaaruha ak seen way ndawe dane ko yow daal yow rek yàlla soxla ci kaw suuf sooy boo ma ne mag ñi ak gone yi ñoo yemoo ku ci yàlla jëriñ ci yow rek la koy jëriñee tabasharat bokk na bëggante al asmaanu jamono yi mundu tuluuxikum diirub seenuk fenk mooy diirub seenuk feeñ fa adha te mujj layluha seen guddi wa nahaaruha ak seen bëccëg diya andi ak leer jamono ji nga feeñee àdduna sépp daa maase ci fees ak mbégte nga xam ne guddi gi daal lëndëm sax dafa sotti ko leer ñi bëccëg di leere ndax sa barkeeg feeñ nga feeñ ci jamono aleykum yàlla na doole nekk ci yéen ridar rahmaani ngërëmal ajjérami ji yaa man yow mi nga xam ni xoo moom alxulaa mooy kawe ga wa baxrul xulaa tey géejug kawe ya baabul xulaa tey buntub kawe ya wa qaraaruhaa tey seen soxukaay wa asxaabika ak say dongo alhaadiina ñëg way jubal ma kulli muntamin ànd ak jépp aji askanu madad dëxëri diirub jamono ma zanat li feek rafetal na riyaadan ay dër timaaruha seeni meññet dafa daan li xaside gi ñaanal sëñ bi yàlla doole koo gërëm doole gërëm mboolem ñi ànd ak moom te yàlla tax ak képp ko askanu jëm ci moom kon yow mi nga xam ne ca dëgg-dëgg sa lépp ak jëm ca kaw la mën nañ ne yaay géejub kawe yaay géej gi ëmb xeetu kawe yaay buntub kawe yaay saxukaayu kawe yal na yàlla saxal ci yow ngërëm loolu yàgg say dongo li fekk nga xam ne
li fekk nga xam ne yàllaa ngi def ay béréb ñuy naat di ay dër di ami meññet di ami tóortóor ñu leen di yéem seen rafetaay li fekk looloo ngi am rek ne yàlla saxal ci yow ngërëmam saxal ko ci say dongaak képp ku askanu jëm ci yow walahu aydan yaa laytani ak a neexoon man miltuma am min kaabin ci kaabu fasaaxatahu rafetuk làmmeñam wa aw kuntu wala mu nekk misla xasaana di kem xasaan fi nazmi shi'rin ci way ci nos way idan kon na sajtu kon marabbu boroodan ay mbubbi njam la misaalo yi dit am moroom laxaa di leen ñeel danaa ko ràbbal kon li cheikh yi ñeel sëriñ bi man sëriñ bi nga xam ne yóbbeexu dana tofal al ihsaana rafetal ga ihsaanan ak rafetal mu ne ak a neexoon ma mën a wax lool niki Kaabu mbaa ma mën a way lool ba mel ne Xasaan kon day danaa wayal sëriñ bi ay xasida yoo xam ne duñ am moroom ndax sëriñ bi xam naa ne loo ko defal